فليا خير المرسلين بقدر المحسنين وزانني yi ay laaj yoo xamante ni doom ci guddi ajuma yi lañ ko laajte kii dafay laaj ne lan moo tax nit ki su bëggee gëm yàlla ne borom ci dëgg-dëgg mu ne day am ay xalaat ay duttu yoo xam ne day ñëw si da koy dikkal mais loolu lan moo ci solution. waaw xam nga tafakkur mooy xalam tafakkur daa am solo mooy xalaat yàlla saa boo ko jógee ne di ko def day jaamu yàlla gu rëy itam ndax suñ Tuubaa day wax ni dikru saa mooy aw waxtu rek waxtu wu néew nga xalaat ci yàlla day ëpp doole jaamu yàlla goo def ay at yu bari te àndul xalaat boobu kon fikr dafa am solo tafakkur dafa am solo mooy xalaat yàlla xalam yàlla loolu nag lu jaamu yàlla gu am solo seytaane du ko seetaan day ñëw pour jéem la yàqal mais nag suñ borom it boo jàngee masaal bi day régler problème boobu parce que da lay wax ci li nga war a xalaat du lu ñëw rek nga xalaat ci parce que nag boo dee xalaat am na ci loo xam ne boo ci dee xalaat mën ngaa réer parce que doo ci am solution suñ borom doo xalaat ci jëmmam nan la nekkee nan lay defee nangam nan la koy waxee nan lay nekkee yooyu doo ci xalaat parce que mënoo cee am réponse dafa am yoo xam nit ki mënu cee am réponse yi ngay am multi am réponse nag yooyu boo ci dee xalaat da ngay réer te seytaane mën naa ñëw dévier la dugg ci yow dévier la defal la ci benn ngëm-ngëm boo xamante ni baaxut kon da ngay xalaat ci liñ la xalaat loo moo ci yàlla bind ñu defi bi yàlla dañu fakkiru fi maxluqaati wala du fakkiru fi zaati xalaat leen ci li ma bind te bu leen xalaat ci sama jëmmi bopp yi yàlla ji kenn mënu cee xalaat daam yoo xam ne kenn du ci xalaat parce que doo am solution doo am réponse kon yi ngay xalaat mooy yi nga am réponse yooyu ci ngay xalaat mooy xalaat ci sa bopp te yàlla bindee kéemaan yi ci yàlla def adduna bi yi ci kéemaan yi ci yàlla def maanaam maxluqaatullah mi ngi defi yàlla ci yooyu ñuy xalaat di ci xalaat nag di ci feeñal màggug suñu borom ci feeñal maam suñu foofu la ñuy xalaat foofu tamit boo fi jógee di fi xalaat it du ñàkk seytaane di la gàllal ko parce que nit ki lépp lu muy def ci ay jaamu yàlla ci lu baax seytaane dina njëkk a ñëw pour di la jéem a yàqal mais nag yow yaay jéem a xeex ak moom di jéem a musu ci suñu borom bi tabaaraka wa taala ni yonent Sëñ Tuubaa waxoon rek ne xaj la buñ la jàll kon li lay amal gën a doole mooy nga dem muslu ci borom xaj bi mooy gën coonay dóorante gi nga di ko wokk mu lay wokk nga di ko gàjj mu di la gàjji kon nga musu ci borom xaj bi ci xaj bi mooy musu ci yàlla ci seytaane jàpp ba sell balaa ngaa toog di xalaat ngay musu ci yàlla su ko defee loolu tam ñu xam ne jaamu yàlla gu am doole lu ci nit mën a bëril mu gën jaamu yàlla gi ànd ak loolu sax dafa ëpp doole jaamu yàlla boo xam ne nit da koy def te ànd la xalaat boobu. kii dafay laaj mu ne fan la murid bi war a teg sëriñ bi. waaw murid bi su mu war a teg sëriñ bi da ko war a teg xudwa ab royukaay muy bi ci njëkk sëriñ dafa war a nekk ab royukaay. Sëñ Tuubaa dafay wax ne na nga ànd ak ki lay jubbanti ki lay jubal nag mooy da nga koy roy mooy isil cheikh laa yuxaalifu mushafaa sëriñ bu wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa man nahaa amral murabbi tafaa képp ku topp ci digalal sëriñ boobu di nga jariñu kon a cheikh laa yuxaalifu mushafaa te Sëñ Tuubaa tam dafa ni ki nga xam ne am na xam-xamu fiq te yor xam-xamu tasaw kooku xoqaloo an yu taba kooku moo yell ñu topp ko kon sëriñ wàccuwaay bi taal bi war a jox sëriñ bi mooy di ko roy di dégg ay ndigalam ginnaaw nag ba mu tànnee sëriñ bi muy àndal ba pare parce que ki nga roy il faut nga tànn ko soo ko tànnee ba xam ne moom tegu na ci charia xaqiiqa matal na ko maanaam boole na tasawuf ak charia di ko dund nga xam ne kon sëriñ bi kooku la tànn loo nga tànn ko ba noppi nag da nga koy roy di dégluy ndigalam di bàyyi ay tayam te sëriñ bi ngay bañ a xool baatin bi rek ñun lu ci bare bari baatin bi la ñuy xool teg ko ci suñu kanam baatinu sëriñ ba sëriñ bi feeñulul baatin sax da ngay jàpp ni yow du dara moo tax ba léegi daanaka ñu bëree bari ñi ngi dem ci beneen xam-xam ngir xam nañ ni baatin la nit ñi du toppee de ba léegi dañuy gis koo xamante ne dana dem ci yeneen yoo xam ne zulmaaniya la pour man faa def lu la yéen yow ba nga topp te fekk ni booba la muy am ba won la ko seytaane koy jox su ko defee moom mu won la ko nga daal di koy naw topp ko wax la ci sa bopp loo xam ne xamoo ko fekk jinne ko wax shayatin yi ñoo ko wax parce que shayatin yi dañuy jël benn dëgg boole ci juróom-ñeent yu dul dëgg boole ko muy fukk
yow nag suñ la waxee juróom-ñeent yëpp benn dëgg nekk ci rek lii waaye sëñ bi wax dëgg la mais fekk booleel na la ci yeneen yoo xam ne lu ci dëgg da ngaa feebar nangama la dal waaye dina la ci teg diwa la ko teg nangam fii la dale feet diwa la ko teg jaag fii la dale yëpp jaxase la ak nit ñi la waaye nangama la dal dong la xamoon dong la seytaane bi xamoon jox ko yokkal ko ci juróom-ñeent yoo xam da lay jaxase nit ñi yàqal la sa gëm-gëm yàqal la sa pas-pas boole ko benn boobu di dëgg jox la ko léegi benn boobu dëgg ngay xool nag ba gëmaale yëpp daal di sa pas-pas yàqu nga gëmaale yëpp sa diggante nit ñi yàqu nga ji nit ñi war ni moo ma liggéey moo ma def nangam muy àq joo xam ne xamoo foo koy fayee ko si diggante moom bu ëllëgee te moom seytaane loolu rek ko fa ci intéressé woon mooy nga am problème ak nit ki conséquences yoo xam ne bu ëllëgee sa war a la lay dugal moo tax yonent bi ne la bul dem ci ñooñu kon sëriñ bi ngay àndal da ginnaaw ba nga xam ne ni sëriñ bi laa war a àndal ba pare na da nga koy rey loolu noonu foofu la ñuy teg am na jëriñ kii dafay laaj mu ne lan moo tax waxtu julli dañuy ñuy toog bu noddee comme lu toog ay lu mel ni 30 minutes wala ab diir boo rek julli waaw wax nodd woote la man damay contre sax bu baax ñi xam ne ñu nodd rek taxawal julli timis dañ ko ciy def timis li ci ëpp nag lu muy am timis moom dañuy nodd fekk gaa yi ngi taxaw ci sàpp si waaw nodd kat day daaneel rek nodd beeg liqaam bi ñooy takkaloo bu daaneelee noonu rek daal di liqaam ñu commencé julli nga xam ne ki dégg nodd bi di wuy si balaa egg si ñu julli dana tardé 2 rakka wala dana tardé benn wala nangam loolu nag gënul bu fekkee dañ ñëwoon timis ñu ngi koy julli 7h10 normalement noddkat bi waroon naa nodd 7h03 le 7h04 mais 7 minutes yoo xam ne nit ki dama déplacé wu ko rek ñëw andi ci julli bi parce que da nga kaa woo hayya ala salaati ñëw leen ñu julli hayya ala al falaahi ñëw leen ci texe gi waaye kaay leen ñu def nangam ba pare avant ñu ñëw nga def ko ba pare koy loolu moo doon woowee kon nodd woote la li tax nodd ñëw mooy yonent bi sax daa dajale woon saxaaba yi ni ñuy def ba woo ni yëgal nit ñi julli jot na ñi naan nañ taal ab sébbu bu waxtu julli jotee nañ taal ab sébbu ku digg sawara yi ci kaw gis ni julli jot na yonent ñu loolu xel nangu ko de ñi ne nañ tëgg ay tabala bu julli jotee nañ tëgg ay tëmbaa dëng ku dégg di xam ne julli jot na ñu ne déedéet loolu kii ñin nañ def cloche ñu ne déedéet loolu leen loolu yahud yi saxaaba tëdd bu guddi gént ko gént nodd parti nodd ñu wax ko yonent bi Omar ni ko ma dit loolu laa gént yaa Rasulullah mu ne woo leen Bilaal ngeen sako baat yooyu moo leen gën a neex moo leen gën a jot kàddu ñu woo Bilaal sako baat loolu moo indi nodd ab ay alxuraan bu wàcc de yonent dafa dajale woon saxaaba yi di musaawara ak ñoom diisoo lan la ñuy wootee pour woo di waxtu julli yor benn saxaaba ko gént ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baat yi Omar ni ko ma dit loolu laa gént bii ñun mu di jël leen baat yooyu di ko wootee daal di ne woo leen Bilaal ndax moo leen gën a jot làmmiñ ñu woo Bilaal sako ko Bilaal di ko noonu loolu moo ni nodd kon nodd woote la pour julli kon ki nga woo da nga koy xaar mu ñëw loolu moo logique. kii dafay laaj ndax jaadu na wala ndax may nañ si ngirum Malik ñu yéexe waxtu julli comme julli géey gi ci ngir lekk comme ñu fii nii da ngay gis ne 21h la ñuy julli géey ndax restu boobu lay 21h moo tax ñu waaw gée dafa yaatu muxtaar mi yaatu na muxtaar donte nag julli ci bopp waxtu moo gën waaye fekkee julli ne bu ne bopp waxtu wi la ñu programme yi julli ñu baree bari mën naa am ñu tardé resto ci bu ñu jullee ci bopp waxtu wi wala waxtu wañ mën a def te sooba du doy boobaa nag mën nañ koo yóbbu 9h wàññiwul dara parce que 9h ba tey du jóge ci muxtaar mi parce que muxtaar mi su laylil ëwal lay jeex mooy guddi gi bu fekkee ni da ngaa xool heure bi jant bi so ku ne mën na koo nat fi muxtaar mi commencé fi mu yem jant bi mi ngi so 7h masala ñu ni fajar mi ngi jot 6h da ngay xool diggante 7h ak 6h ñaata heure la nga diviser ko par 3 bu dee diggante 12h la da nga koy diviser par 3 mu jox la 4h xam nga kon bu jant bi sooyee da ngay compter 4h bu jant bi sooy 7h da nga naan 7h 8h 8h 9h 9h 10h 10h 11h kon 11h la muxtaaru ngee di jeex boobaa loolu ngay def moom daal fu jant bi sooyee ak fa fajar jotee ngay compter nombre heures yi nga diviser ko par 3 léegi bu ko diviser 3 li mu lay jox nombre heures yi mu lay jox boo ko calculer bi jant bi sooyee ak heure foofu diggante boobu mooy muxtaaru ngee diggante boobu boo fi jullee gee baax na mais la gën nag mooy waxtu mu duggee rek nga julli ki gee jotee rek nga julli mais bu fekkee am nga empêchement lu mel noonu parce que dañu la julli bu ñam teewee sax bu ñam teewee dañu la lekkal ba pare doo ko julli kon ñam teew na xëy na am na mbayee nag sàmmeel yoo xam ne seen xel mépp a ngi ci restaurant ba buñ déggee kërën sax ni waaye imam moom saa yi daa gudd tam ñu tëj resto ba boo ko xelam a ngi ci ne na dem añi ba pare na dem reer ba pare kon loolu dara nekk ci
kii dafay laaj mu ne li xew ci réew bi jamono ji nga xamante ne dañuy bundu xatal soxna yi ci sëy yu mel noonu mu ne sëy maanaam sëy ci sëy yi maanaam di leen forcer di leen maye. non kii nii mooy maanaam di leen lor ci biir sëy bi. waaw nii daam ñoo xam ne sëy jaay ragal sëy ne la ngay wax ko lépp loo gis am na ay ijaabe am na ay salbiya fi mu toll nii jigéen ñi rek la ñuy féetal mais am na góor ñoo xam ne ñi ngi ci furna toog te seen jabar leen ca teg am na de nit ñuy sonale góor ñi ci sëy yi noonu la amee noonu la jigéen ñi ni ñu leen sonal ci sëy noonu la amee góor ñi ñuy sonal ci sëy xam nga Sénégal nag ñun lii suñ problème yonent dañoo tànnloo woon borom kër tànnloo góor gi soxna léegi ab wuyu bu góor wuyu bu jigéen la war a takk ku baax ku jigéen ku baax ku góor la war a sëyal ñu baax ñu góor ñi ñu baax ñu jigéen ñi leen war a denc xam nga suñu borom wax na ko nee na njaalookat yu góor yi nañ takk njaalookat yu jigéen yi njaalookat yu jigéen nañ sëy njaalookat yu góor yi kon ñi baax ñu góor ñi dañoo war a sëy ak ñu baax ñu jigéen ñi mais ku nekk daa war a tànn sa morom mais ku jigéen ki waa ji day ñëw gaare oto sol ab kos bu rafet nga xam mi mooy directeur société sangam mooy liggéey barab sangam yow loolu ngay xool loolu mooy sa critère nga xool ko dugg ci sëy bi boo ci fekkee leneen yow fekkee te loolu moom loolu xam nga li nga doon wut moom fekk nga ko fa waaye léegi ne boo fekkee beneen plus nag mu ñëw plus boobu parce que yow xooloo woon loolu xooloo woon jikko yu xooloo woon la ne yow bien yi rek nga xooloon léegi bien yooyu nga xooloon léegi te yow yàlla tànnloo la bien dañ la woon tànn jikko isa atakum man tardawna xuluqahu wa diinahu fa zawwijuuhu la yàlla la yéen di waxoon bu leen dikkalee ku ngeen rafetlu jikkoom ak diine may leen ko soxna léegi amal jikko ju mel ne or am diine ju mel ne or yoroo dara doo am soxna wala daa am ñooy takk bon waaye am na ñoo xam ne doo jot ñoom mukk boo yorul xaalis fi mu am na jigéen ñoo xam ne boo yorul xaalis bu leen xalaata avorté avorté ngeen waxuma bu leen ko xalaat parce que doo jot boo yorul xaalis am na jigéen ñoo xam ne moom yow ñu borom xaalis la ñuy wax yow boo leen waxee dara sax buñ la xoolee ci kaw lañ lay xool ba ci suuf buñ la xasee doo taxaw a teg ñoom parce que yoru waaye léegi nag kooku di wër borom xaalis bu wëree borom xaalis bi amul jikko nag te moom borom xaalis la wëroo am na borom xaalis mais amul borom jikko léegi nag loolu nga ko dal ci jikko ca kooku kay moo ko defal boppam parce que moom uti woon borom jikko borom xaalis daw te nag l'islam daf laa tànnloo borom jikko kon ñu xam ne góor ñi am nañu baax am nañu bon yàlla moo bind nit ñi xam na ne am nañu baax am nañu bon am na ñoo xam ne buñ yoree jigéen dinañ ko yërëm yonent bi dañ woon xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli ki gën ci yéen muy ki gën ci njabootam ki gën ci ay soxnaam di leen yërëm yonent bi ni mu daan def ak soxnaam ki julit moo ko cay roy mais ab kàccoor du ko ci roy mën a toog soxnaam dàqanteeg moom kaf ak moom bu soxna si toogee mu ñëw tëdd teg boppam ci kaw soxna si di ko tungoom di course ak moom di ko jàppale ndawal di ko xamale taal xam nga ne soxna si ne bëgg na borom kër bi mel noonu waaw doo wut kon elewu yonent bi waaye elewu iblis ngay wut kon kay yow munoo am ko ba munoo am lu dul ku lay dóor ak ku lay wéq ak di la mbëkk loolu rek mooy problème bi mooy problème tànn la rek yow da ngay baax ba pare dem tànn ko am alal fekk ci lu bon naan kii day toroxal jigéen parce que yow yaa tànnoon borom xaalis moom lu ci bëree bëri borom xaalis yu bëree bëri ñi ci amul jikkoy lislaam dañuy beew ku ci amul jikkoy lislaam da ngay beew xaalis moom boo fekkul jikkoy lislaam rek indi fi jikkoy boppam jikkoy xaalis mooy beew jikkoy xaalis moom mooy beew nag ku beew moom boo jëflanteeg moom dalay tooñ ku beew moom foog day tooñ moo xam nga nekk xaritam dalay tooñ moo nga nekk waajuram dalay tooñ moo xam nga nekk mbokkam dalay tooñ boo nekkee jabaram dalay tooñ parce que daa bew ku bew ki mun laa canaliser te alal day indi bewte ci nit léegi nag ki am alal du am jikkoy diine te bu amul jikkoy diine day bew te ku bew du contrôler boppam loolu mooy problème mu Sénégal loolu boobu problème rek la mooy jigéen ñi dañoo tànn borom kër wax dëgg yàlla tànnuñu borom kër góor ñett xale bi ni mu rafetee ci xale bi moom du ma raw yow rafetaayu xale bi rek nga xooloo ndax ku sàmm la xooloo ndax ku téye boppam la xooloo ndax yooyu yëpp xooloo ko rafet na rek après nga dugg ci may ko ay millions ñu may la ko mu ñëw sa kër munta fasta xàncax ma toroxal say waajur toroxal la nangam su ko defee yenn saa yi nga doon koo xam sa saytaane la mënoo koo bàyyi nga nekk ci moom di souffrir te naan jigéen ñi baaxuñu jigéen ñi baax na yaa takk ku bon jigéen ñi baax na yaa takk ku bon parce que yow yaa doon xool taar bi rek te taar bi du lépp parce que yonent bi nee la nañ takk jigéen ngir taar takk ko ngir jikkoom taar ko ngir askanam takk ko ngir alal mais nag tànnal kii yow nga bafale la yonent bi yëpp waxoon daan tànn borom taar bi mais loolu def fekk jëral na c'est ça loolu rek la mais jigéen taaram muy sëy parce que jigéen du bañ a sëy
ba toog ba am 40 ans dootu am borom kër jigéen ju 40 ans fii te amoo borom kër di dàq ba am 40 ans 35 ans 40 ans bu ma dootu am borom kër de boo amee borom kër it dootoo jabo parce que jigéen période am dafa naaw dafa gàtt bu kula góor mën naa dem ba am 60 ans di am doom loolu yéen ñi jàng science yéen a moo gën a xam góor mën naa dem ba 60 ans ba 60 nangam di am doom jigéen 45 ans rek mu ménopause am na sax ñoom du ñu egg 45 ans 40 ans rek ñu ménopause loolu fi ñu mën a amati doom kon kooku nag boo xaaree ba 35 ans ngay jigéen ju ci say 35 ans boo amee chance ba am chance benn doom ngay am boo moytuwul soo mu chance doo am dara su ko defee jigéen moom taara mooy sëy mais nag na tànn borom jikko ji baax rek jàng bu mu la tee sëy boo gisee ku baax ku mën a ànd yow ci njàng mi nga mën a sëy ànd jàng sëyal te jàng liggéey bu mu la tee sëy mais damay liggéey damay defar sama situation ku la di sa situation dina baax damay defar sama situation il faut comme damay doog a liggéey il faut ma am kër defar sama situation doog a dugg ci sëy ndax sëy da lay gàllankoor nangam sëy du la gàllankoor li nga bëgg a dund moo lay gàllankoor ak célibataire mooy gàllankoor ni jigéen day am kilifteef am ku ko yiir loolu ku baax ku la yiir boo amul dara sax yow boo amee àndala moom parce que wërsëg du xaaya daal wërsëg wasila nit bu amee lu mu war a dund ci àdduna rek na ko doyloo nit bu amee lu mu war a dund lu mu doy am foo dëkk li ngay am ni mën nga cee dëkk mën nga cee dépense su añ ci reer ci ndékki ci mais fay na yenn saa yi nga am ci oto boo war di liggéey di ñëw loolu mais loolu doy na leneen lu ci doolee ko rek bénéfice la kon loolu soo amee am koy sa wet góor koo xam ne am na diine ngeen ànd jaamu yàlla am ak njaboot mais loolu mooy bénéfice dund boo faatoo bàyyi fi njaboot ñu lay ñaanal nday yaa ngi leen ci lislaam yar googu nga leen di yar di liggéey di leen jox ñuy lekk loolu yëpp jaamu yàlla la kon loolu yëpp dañ koy bàyyi xel xam ne denc soxna day jaamu yàlla góor gi bu mu ne damay noogu liggéey léegi il faut ma am kër ba pare tabax ko ba pare xam nga defar lii parce que boo bëggee ci soxna da lay gàllankoor fekk yow soxnaay taal sa lampe boo moytu boo ko amul kañ la sa lampe di tàkk ut lu bu rëy sax ni kaay yoon itam dañuy ut leen wërsëg ci takk soxna kon yu mën ngaa nekk élève nii génn koo dem takk soxna yaa ëpp chance sax kii xaar ba génn liggéey doo ko takk soxna yow mi nekk élève nekk ab étudiant nii dem takki soxna yaa ëpp chance fuuf ki nga xam day xaar ba liggéey doo ko takk soxna yaa ëpp chance kon ku ci mën a dencal bu seen kër boo fa amee benn pantre bu mën a dugg soxna si mën faa dugg takkal dugal fa bu jigéen ci bu gisee borom kër bu mën a sëyal boo xam ne mën na koo gérer dépasse ñu mën a dund na dem sëyi waaw loolu daal mooy conseil di bandi nani yo fini non lasciarli